وقالي حفيظ قاهر جل مانع جميع الأذى والخير اليوم طائع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مسابح حضرة الله. bokk jullit yi gannaaw ba monsieur seytaane tudd màggu suñu borom gi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ñaanal suñu sëriñ si Ahmadou Bamba Xadimal Mustafa yàlla na borom bi doole yeesal yéen ma dem ci moom. gannaaw ba ñu ngi nii képp kuy dégg kàddu gi si nuyu bi gën a tedd diggante jullit ak mbokkam bi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. ku gis jotaay bi gis kàngam yi fi nekk xam ni daayira Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni Touba Medina Fall Thiès ñoo amati bis muy bis boo xam te ne mi nga bawoo ci Serigne Saliou Mbacké moo waxoon ne nan koy def ngoonu dibéer bés tëdd di altine. ren nag ñu ngi ko duppee tuddee ko delloo njukkal Serigne Saliou Mbacké ñu fas yéene ko màggal fii ci Thiès le 28 décembre incha allah. dana ko tàmbali bi 8 heures jotee waaye bu noddee timis ca lay daanu. kon bu ko defee rek dañuy ànd ak oustaz Baye Mody Diop moom mu woote ci mboolem mbooloo yi nga xam te ñu ngi nekk Thiès ànd di liggéeyal sëriñ bi wala ñu nekk ci diine ji di ci jëf. kon bismillah oustaz. aouzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim barka cheikhul xadim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyu ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. ñoo ngi nuyu waa Majmahun Nurayni gi nga xam ne ñoom lañ feggool tey ñu am seen bis bu mag boobu nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké moo ñu ko joxoon wax ni nañ ko def bisu ngoonuk dibéer bët sëdd altine mu doon bisu sant yàlla ak ñaan te ngeen yaatal ko ci mbokk jullit yëpp. moom moo dellusiwaat nag ñu koy màggal le 28 décembre ren nag ñu jagleel ko sëñ Saliou Mbacké kon ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp rawatina mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci dëkk bi bokk benn liggéey di ci liggéey la diine ñoo ngi ciy woo mbokki kuréel safar ci njiital Serigne Boubacar Diop di ci woo waa kuréel lamp ci njiital sëñ Abdoulahi Bey waaye di ci woo suñ mbokki taalib yi nga xam ni ñooy daayira Safinatul Amaan bu Looyeen waaye ñoo ngi woo waa Tasawudu Subaan bu sëñ Maam Mor di ci woo waa Muxsinina wal Muxsinaat di ci woo waa Mursashidina ak soppe sëñ Babacar yi nga xam ne ñëpp ñoo ngi Mbir Fall ak Kawsara ak mbokki taalib yi yëpp ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu eggale ñu sa bis ba te lépp luñ ci def mu dëppoo ngërëmul Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf mbokk yi kon bis bi jub si na mi ngi war a doon dimanche le 28 décembre ñu ngi koy màggale fii ci Medina Fall Thiès. kon bu ko defee rek niñ ko daan amalee at yu nekk danañ xëy doore ko bi 8 heures jotee dañ koy ubbee ak njàngum alxuraan fas yéene cee ànd ak nag daara Serigne Fallou Ndiaye ak daara yi soppee Serigne Sam te oustaz Baye Mody Diop mii nekk ca bopp ba. ñun fas yéene jàng nag ñetti kaamil mu fekk ji ñaar fukki kaamil ak juróom yi nga xam te ni mbooloo mi sasoo woon nañ ko doon ko jàng ak ay lim yu takku ci xasida yi. bu ko defee nag ci programme bi danañ ko ubbi bu 8 heures jotee Serigne Assane Boye lañ ciy àndal ci wàllum rajas bu noppee danañ jox kuréel 3 bu daayira Majmahun Nurayni waaye it am nañ suñuy kuréel yoo xam te ñoo leen woo muy kuréel sopp Maam Jaara Medina Fall kuréel Safinatul Amaan Kawsara Fall kuréel fédération Majmahun Nurayni élèves étudiants ak kuréel Hizbut Tarqiyyah Thiès ñooñu ñooy ñëw nag ànd ko kuréel 2 bu Majmahun Nurayni ak kuréel 1 bu daayira Majmahun Nurayni dana ko fas yéene dund bi 8 heures jotee ba keroog 16 heures ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida waaye nag bu 16 heures jotee dinañ amal benn exposé boobu te day ñëw ci la vie et œuvre de Serigne Saliou Mbacké bu ko defee danañ ko waxtaanee Serigne Saliou Mbacké naka la daan dundee ak naka la daan yaree ñenn nag ci suñuy ndaw daayira bi ñu formé ñoo koy amal waaye buñ demee ba ci cappaandaw ga Serigne Abdoulahi Diop xasida moom mooy def résumé bi buñ ca ñoppee danañ dugal discours bi nga xam te ni jëwriñ Serigne Birane Diop moo koy amal incha allah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum naa ngi nuyu sama mbokk taalibe yëpp surtout mbokk jullit yi yëpp di leen fàttali rek sunu bisu cant gi ren ñu defal ko delloo njukkal sëñ Saliou Mbacké ndax moo ñu joxoon bis bi dinañ ko def bisum ñaan bisub cant te yaatal ko def ko ngoonub dibéer ba sëdd altine te yaatal ko suñu mbokk jullit yëpp bis bi nag moo dellu siwaat ñu ci woo suñu mbokk jullit yëpp rawatina suñu mbokk taalibe yi lu mel ni daayira
safar kuréel safar di si woo sama mbokk soxna yëpp jiit wi di ma Ami Sarr di woote daayira kuréelu làmp ñu ngi leen di woo waaye di woo suñu mbokk taale yëpp daayira Moustarchidina war Moustarchidaty waaye di woo sunu daayira Majmahun Nurayni rawatina takkusaanu Maam Jaara ñu ngi woo ñëpp daal ba wuñu kenn. bisum ñaan la nag sëñ Saalu boo ñu ko joxoon dinañ ko yaatal ci mbokk jullit yëpp def ko ngoonu dibéer ba sëdd altine bis boobu nag moo dellusiwaat ba wuñu kenn ñu ngi woo ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. jërëjëf oustaz Baye Modou jërëjëf mbokki taalibe yi nga xam jël nañ fi kàddu ñoom ñëpp waaye mu mel ni dañoo dëgmalaat sunu bis bi nga xam dañ ko daan amal muy mel ni dañ ñuy laaj ñu ne ban bis la ñu ne bisu daayira Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Touba Medina Fall. bis boobu nag Serigne Saliou Mbacké moo ñu ko joxoon ren nag ñu jàppaat ko le 28 décembre 2025 kon nag bis boobu dañ cee war a woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nekk biir Thiès yëpp ñi ma jiitu lim nañ ko duma ci dellu waaye kon ñu jiital fi ki nga xam ne moo fi teewal yoonu murit di Cheikh Ahmadou Bamba Touré di ci teg ki nga xam ne mi sunu président d'honneur la Serigne Fallou Fall ak Serigne Fallou Diop ak Baye Ibrahima Gueye ñooñu dañuy kàngam yoo xam ne ak Serigne Malick Wade ñoo xam ne nii ñooy président d'honneur mbooloo mi waaye nag bu ko defee ma jëllu foofu dem ci ñi nga xam ñoo fi nekkal administration bi ñu jiital ci ki nga xam mooy gouverneur de la région nga xam moo fi nekkal président de la république di ci jiital maire Sonor moom mi nga xam moom ñu nag moom ñoo bokk gox bi waaye nag it di jàll ba maire de la ville nga xam ni moom it day kenn ci mbokki taalibe yi nga xam ñoo si xam ñoom gox bi ñu leen ko yëgal ak préfet bi nga xam ne moo nekk zone nord ak commissaire central bi nga xam ni moo yëlif foofu kon nag bu ko defee ñoo ñëpp ñu ngi leen ciy woo di leen xamal ni le sëriñ bi waxoon ni kat jàpp leen ko guddi dibéer ba seddi altine waaye na ngeen ko yaatal ci mbokki jullit yëpp loolu mooy sababu képp koo xam da ngaa nekk ci biir gox bi rek ci biir Thiès ñu yëgal ko waaye rawatina nag waa Medina Fall waaye nag ñu ci yokk ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci fi nga xam ne barab biñ koy amale ci wetu école Mame Cheikh Ibra Fall nga xam ne foofu rek lañ ko daan amale mooy seesu daayira Majmahun Nurayni waaye nag buntu kër yi nga xam ne nii ñoo fa nekk ñoo nga xam ne nii bu ñu ñëwee ñoom ñëpp dañuy génn seeni kër ñu ñëw daloo gan ñi kon ñoom ñëpp kuñ ci tudd ak kuñ ci tuddul ñoom ñëpp ñu ngeen xam ni ñu ngi ñëwaat di leen fekk si ci bis bi nga xam ñoo ngi ko doon amal kon nag bis boobu ñu ngi ciy woo mboolem jullit yi lépp luñ fa am ci wiiw yàlla na ko bokk ak ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.